alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala nabil mustafa wa ala alihi wa ashabi man wala radiyallahu ta'ala an ashab rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah ya hammat cheikh yuhdur lana ba'da al mahdari wal ta'atufi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. ñu ngi ñëwaat ba tey suñu waxtaan ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. ñu ngi ñëw ba tey ci karaamaam yi nga xamante ne Baay taggee na ko radiyallahu anhu. te karaama yi mooy lan mooy yàlla daf ko mayoon mu nekk ku tabe ku daan yëkkati alalam di ko joxe. yaa ngi dégg te wax na ko ci ifaadatu ahmadiya mu ne qiila lii min al ghaybi hada atauna famnun aw amsik bi ghayri hisaabin. dégg nga mu ne wax nañ ko tukkee ci alamul ghaybi lii nii suñu may la ñun ñoo la ko jox yow Cheikh Tidiane joxeel dégg nga na nga xéewaleel nu la neexee yaa ngi dégg ci loo xamante ne kenn du la ci att ci dara. dégg nga noonu la ko yàlla may woon mu nekkoon koo xamante ne dafay tibb alal dégg nga yàlla daf ko mayoon wërsëg waaye daf ko doon joxee dégg nga nu mu ko neexee. loolu nag dafa am xissa bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci mës a jàngale yonent bi mu ne am na lenn ci góor yàlla yi ñoo xam ne seen ndiggu mu ngi tolloog ndiggu Suleymaan maanaam ci ndiggu Suleymaan dégg nga ci lañ nekk maanaam dañoo taxaw ci maqaama Suleymaan yi dégg nga maqaama Suleymaan yi yooyu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñooñu la yàlla doon wax ak ci aaya boobu noonu. dégg nga hada atauna famnun aw amsik bi ghayri hisaabin yaa ngi dégg ñooñu dañ leen di wax rek joxe leen dégg nga may leen nu mu leen neexee yaa ngi dégg dégg nga tasaare leen alal ji nu mu leen neexee dégg nga waaye ñooñu ragaluñu woon ñàkk dégg nga ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ay nitu yàlla lañ dégg nga mu ne waaye seen lim toll na ci juróom-ñaar fukki junne yi dégg nga nitu yàlla ci ummatu Muhammad bi yàlla nañu ci yàlla boole. ñoo xamante ne waxtu nekk ñu ngi am alal waaye seen alal yi àggut ci seen xol yi ci loxo yi lay yem nu leen neex lañ ko joxe xam naa yàlla mayoon na ci xusuusiya ci Serigne Mamoun mi nga xamante ne doomu Mawlana Cheikh Ibrahima la woon yàlla daf ko mayoon mu amoon wërsëg waaye yàlla mayoon na ko itam mu tabi ci wërsëgam bi nu ko neex lay tibbee di may àllam Serigne Mamoun daan am 1 milliard mu jël ko séddale ko ba mu jeex tàkk ba mu tëju. yaa ngi dégg ngir ñàkk dépense dégg nga kon ñooñu foofu boo gisee ni ñuy defee alal da nga xam ne ñii am na lu leen yàlla séddu duut rek dañ koo joxe ci caaxaan dégg nga ñooñu nag Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daf ci bokkoon yaa ngi dégg daf ci bokkoon te nettali na ko boppam itam wane ne moom dem na ba teg tànkam ci ndiggug Suleymaan yi dégg nga moo tax yàlla mayoon na ko mu nekk borom wërsëg yaa ngi dégg waaye mu daan jël wërsëg boobu nag tamit di ko tasaare loolu taalibi Tidiane war nañ ci jàngatee lu tax taalibi Tidiane war ci jàngatee taalibi Tidiane du nay dégg nga waaye ñun dégg nga en général taalibi Tidiane yi dañuy bàkkee nay yaa ngi dégg taalibi Tidiane su la joxee junne dina la wax soxlaay ñaari junne dégg nga taalibi Tidiane su la joxee ñaari junne dina la wax soxlaay fukki junne dégg nga te dëgg-dëgg du suñ sëriñ meluloo noonu Cheikh Tidiane nayul woon. dégg nga jikko la woon bu mu doon noonu ci yonent bi lépp luñ amoon dañ koo joxe woon yaa ngi dégg ridwanullahi alayhi dégg nga ak ñi nga xamante ne ñoom la doon àndal dégg nga ci loolu la leen yaroon yaa ngi dégg mboolem ak ay sahabaam kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci tabe gi nga xamante ne tabe woon nañ ko dégg nga bokkoon na ci ñi nga xam ne yaroon na leen ci tabe Seydi Ali Tamasini dégg nga Seydi Ali Tamasini bokkut sax ci karaama yi mu daan def te dinañ ko nettali parce que karaama la te Cheikh Tidiane moo ko yar wax nañ ne benn bis toog na di ca Tamasini moo ngi ci Algérie mu dégg xaatiru maanaam mu dégg xalaatu soxnaay Cheikh Tidiane bi nga xam ne moo nekkoon yaay Seydi Mouhamad Habib dégg nga muy xalaat ne man day bëgg naa tàndarma bu tooy. dégg nga Seydi Ali Tamasini moo nga ca Tamasini ci Algérie mu ne mu dégg waxu dégg nga wala xalaatu dégg nga Seyda Mabrouk dégg nga Mabrouka mi nga xamante mooy yaay Sidi Mouhamadul Habib kon kooku ku yàlla mayoon la dégg nga kii moo nga ca Maroc ca Faas dégg nga kee moo nga ca fële Tamasini nga dégg xalaatam loolu dëgg-dëgg kooku noppam yi gudd na dégg nga wali yàlla yi nag. yàlla may na leen karaama yooyu moo tax Baay radiyallahu anhu daan wax ne ara wa asma'u min haythu la yara al fata wa yasma
maa ngi déggee foo xam ne di gisee foo xam ne xale du fa déggee xale du fa gisee parce que seen nopp yi dafay sori seen bët yi tamit dafay sori Seydi Ali Tamasini bi mu déggee loolu dafa dem witt cabb tàndarma rek mu sànni ko dégg nga Seyda Mabruka dafa jékki-jékki ba yàgg rek mu gis cabb tàndarma bi di wadd kanamam dégg nga di wadd kanamam moom itam hésité wut mu dind ci tàndarma boobu noonu mu lekk parce que loolu moo nekkoon bëgg-bëggam waaye ci même jour boobu Seydi Ali Tamasini defaat na ko Cheikh Tidiane boobu mu ngi am ay gan dégg nga mu jiite leen wax nañ tàkkusaan la bi mu leen jiitee tàkkusaan ba noppi bi mu sëlmale rek dafa gis ay cabb tàndarma di wadd ci kanamam booba Seydi Ali Tamasini dafa dem ci toolu tàndarmaam yi mu gis fa cabb tàndarma bu rafet mu ne cabb tàndarma bii sama Serigne Cheikh Tidiane moo koy yow moom rek moo ko war a lekk ndax ni mu taaroo ndax ni mu rafetee gis nga loolu mu ngi jàngale tabe yaa ngi di ko ku tabe woon la ci sëriñam lépp lu mu gis lu baax dafa xam ne lii yeyow ma ko sëriñ bee ko yeyoo taalibe Tidiane war nañ jàng jikko yooyu ci suñu sëriñ yi tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu noonu la meloon dégg nga bi mu ko taggee rek bi mu ko daggee ci la sànni cabb tàndarma bi ci asamaan si mu ne ko laa taxaf ilaa bayna yaday cheikh yi dégg nga cabb tàndarma bi di naaw ba agsi ci Cheikh Tidiane dafa sëlma rek mu gis tàndarma bi ni muy waddee ci kanamam après ci la waxee ne baaluli tamasini lii sama waajala ci Tamasini moo ko def dégg nga te mooy Seydi Ali Tamasini xawma kan ci ñoom ñaar moo gën a kii karaama bi xam naa sëriñ bi moom moo tëbb taalibe bi loolu parce que Cheikh Tidiane mooy sëriñ bi waaye mën na xàmmee ki sànni dégg nga kële ngi Tamasini sànni yow yaa ngi toog face bi itam nga xam ki la sànni dëgg loolu itam jar na bàyyi xel dégg nga waaye liñ bëggoon a jël ci point boobu du maanaam du karaama bi mais tabe bi parce que lu tax lépp lu mu gis lu rafet lépp lu mu gis lu baax mu ne lii dëgg sama sëriñ moo koy Mawlana Cheikh Tidiane mu dagg ko rek sànni ko Seydi Tidiane radiyallahu anhu dégg nga loolu itam mbir la Seydi Ali Tamasini toog na benn bis mu yëpp ay gëlëm dundu yaa ngi dégg mu yëpp ay gëlëm dundu mu yóbbu ko kër Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu booba Cheikh Tidiane ñëwagul woon yaakaar naa Faas booba sancagut Faas ñëwagut Faas mu yëpp ay gëlëm dégg nga dundu mu yóbbu ko kër Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga waaye loolu dañu di ko def ba ci mujj dundam wax nañ ne dem nañ bay yëpp lu ëpp juróomi téeméeri gëlëm ci dundu di ko yóbbu kër Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Seydi Ali Tamasini noonu la daan def kon kooku dëgg taalibe la woon waaye ku tabe la woon ci kanamu sëriñam yaa ngi dégg loolu darsu ba buñ ko jëlee nañ ko jël ngir ñu roy ñooñu parce que Baye wax na ne moom rek moo toog ci maqaama xutbaaneetu fanweeri at ci tariqa tijaaniya moom rek moom la ko yàlla defal waaye laa xarwa ngir mu def loolu wala mu am loolu lu tax parce que dafa jëloon léppam mu jox sëriñam Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane dégg nga radiyallahu anhu kon nañ bàyyi xel minhu an qaala taaha anfiq bilaalan minhu an qaala rabbu haadal ataa'u su ko defee tey foofu la ñu tënkee dégg nga ci suñu karaama Cheikh Tidiane yi bàyyi doon tagge Cheikh Tidiane dégg nga ba beneen yoon incha allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim